الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokki jullit yi bokk na ci kéemtaani sun borom tabaraka wa taala ak yi nga xamee ne ni moom la dogal ci ay dogalam gënal goo xam ne nii gënal na ko yenn mbir yi ci yenn yi mbindeefam yim bind daa jël ñenn ñi gënal leen ci ñeneen ñi ci des moo xam ci nit ñi la wala ci lu dul nit ñi boo xoolee mbooleem dëkk yi ne ci àdduna bi yépp Makka la def muy dëkk bi gën ci dëkk yi boo ñëwee ci fukki weer ak ñaar yi ci at mi it mu jël weeru koor mu gën ci weer yi ay bis yi mu jël bisub ajjuma mu gën ci bis yi naka noonu la jëlee ñenn ci nit ñi it ñu gën ñi ci des mim tànne mbooleem yonant yi ñu gën ñeneen ñu dut ñoom ci mbindeef yi loolu coobarey sun borom tabaraka wa taala la jumi doxal joo xam ne nii mooy xool ña ko neex mu gënal leen ca ña ca des kon yonent yi ñoom la sun borom tabaraka wa taala tànn ci kaw mbooleem nit ñi ñooy ñi nga xamee ne nii ñooy njiiti diine yi bokk na ci ñooñee nga xamee ne nii ñoom yonent yooyu bari nañ lool waaye sun borom tabaraka wa taala tudd na ci alxuraan ñaar fukki yonent ak juróom bokk na ci ñooñee ñam dajale ci suuratul an'am ginnaaw bu waxee qissatu sun maam Ibrahima alayhi salaam ca na nga xamee ne noonu la fa mu jaar ak nitam ña ca yay yooyee wala lay yooyee mu doon layanteeg ñoom ba ku dégg lay ya xam ne yay na leen sun borom ne loola aw lay la woo xam ne ni ñun ñoo ko joxoon sun maam Ibrahim ginnaaw loolu it ñu bàyyi ko mu bokk ci sëtam ya daañu wax ne min zurriyatihi Daawud nga suñu maam Daawud alayhi salaam ak Suleymaan ak Ayyub ak Yusuf ak Musa ak Harun ne ak Zakariya ak Yahya ak Isa ak Ilyas ak Ismaila ak Alyasa ak Yunus ak Luuta ñii ñëpp bi leen suñu borom tuddee ba noppi dane wa kullan faddalna ala alalamin ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom laa gënal ci mboolem mbindeef yi kenn ku ne ca ñoom mbindeef ya nga dajaloon yaay ka ca gën ca ñoom yaay kilifa diine yi buñ dee wax kilifa diine yi ñii ñooy kilifa diine yi xam nga ci suñu réew mi siiw na fi lool ñuy wax naan kilifay diine yi te doonte wax jooju buñ ko waxee baat yi fañ koy joyee li nekkut lu wér ndax diine ji moom genn la du ay diine ji nekk fi mu ne nii te yàlla gërëm ko mooy lislaam inna diina inda allahi l islaam kon jenn diine la ay kilifaam it mooy ña koy taxawal ñi nga xam ne ñu ngi nekk di jàngale diine ak di ko xamle ak bu diine ku ca nar a def lu dul yoon ñu taxaw daal di fas yéene ca jàmmaarloo moom ci kam kàttana kon ñooñu ñooy kilifa diine yi buñ dee wax mag ñi it ci war leen a wormaal ak topp leen ñooñe ñooy mag ñi bu dee ci mag ñoo mag ñeneen ñu dul ñii ñiñ fiy tudde ñun ay mag bu dee ci diine yi ñoo leen mag ci diine te ñoom la yàlla roylu it kon ñooñe ñooy kilifa yi diine yi ñooy magi diine yi ñoom yonente yii suñ borom it ñoom la joxoñ daan ne ñooy ñi nga xam ne ñoom ñaa leen gënal yemut te loola waaye dane ulaika alladina hada allah ñooñee ñooy ña nga xam ne ñoom ne la yàlla teg ci yoon wi nga xamee ne nii moom mooy yoon wi àggalee ji ci moom yoon wi yàlla gërëm yàlla nee na ñii laa ci teg tem leer nañ it ne ñooñe ñooy nekk ci yoon wa daan ne kon kuy roy nag na nga roy ca ñoom ñooñee seen yoon wañ nekkoon fa bi hudaahu muqtadi wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñoom ñooy kilifa yi diine yi ñooy magi diine yi ñooy ñi gën ci nit ñi ñoom yonent yooyu yi ñoom nit ñu baax ñooñi nga xam ne ñoom la yàlla wax ne ñoom laa gënal ñoom laa tànn ñeneen ñu ñuy tuddee ay kilifa yi diine ak nit yi diine dañuy xool ba xam noona ñooñu nekk nañ ci ñii liñ nekkoon dong nag naka noona la leen diine jaraloon it mu jaral leen ko
nañ doon taxawoo diine yi ñu taxawoo ni ko naka noonu nañ doon wootee ci diine ak di ko xamale nit ñi noonu diine ñu xamale noonu nit ñi diine ku nekk ci loolu kooku mooy ki nga xamee ne nii ci fu jamono ju man di doon ca jamono jooje yaa cay kilifa diine waaye askanoo fenn wala sant nenn wala bokk fenn loolu taxut a nekk kilifa diine man ngaa nekk kilifa nag fa nga bokk tariqa ba nga bokk wala yoon wa nga bokk waaye kilifa diine moom buñ dee wax mooy ñii yàlla tudd ci alxuraan ñooy magi diine yi yëpp waruma ju ñu yelloo yëpp nag ci nitug diine ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo koy yelloo ñoom lañ ci war a jiital waaye ñu mel nii nag ñoom ñii ñooy ñi nga xamee ne nii ñoom la ñuy nappaaji fii ci suñu réew mi di leen xasaka saagaaka wax lu ne ci seeni der bokk na ci ñoom ñoo ñi nga xamee ne ni ñooy kilifa yi diine yii ñoom yonent yooyu yi nga xam ne ñooy tànnee fi mindeef yi ñoom la yàlla tànn yabal leen ci ñun ngir ñu wanal noonu la ñuy jaamoo yàlla kenn koo xamee ne ni ci ñoom la ku yàlla tagg lool ci biir alxuraan bari lu mu ko tudd lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi tagg ko lool danañ ci ñëw mooy ginnaaw bu suñ borom tabaraka wa taala waxee ne ñooña ci suratul an'am daan ne mooy ñi nga suñ maam Ibrahima man maa ko joxoon lay woowee nga xam ne moo tax mu yooy nitam ña daan ne ñu jox ko nag ay sët daan ne bokk na ci sëtam yooyee kam ca jiital ci tudd gi mooy Daawud alayhi salaam yonente yàlla Daawud ak doomam ja Suleymaan ñoom ñaar nag la benn waay génn fii ci suñu réew mii ci gaaw bi jàll bi zapt nga xam ne li gën a li gën a yéeme ci li nga ko mën a tudde fi mu ne nii maanaam li gën a yelloo gën a tuuti ci lislaam luñ ko mën a woowee fi mu ne nii moom waajoo ji mooy ab saay-saay bu xamadi la benn waay bu yaradiku bu ñàkk worma bu xamadi te fii ñu ngi ko fiy tudde kilifa diine mu taxaw ci baas boo xam ne nii bàyyi ma fa daa nekk tey mu nekk fa ay dongaam ak ni ñuy tudde ay taalibeem wër ko mu taxaw di saaga yonent yi di wax ci ñoom lu ñaaw bal lam ca wax sax moo yësi saaga ndax demee taxaw ne Daawuda moom da doon njaaloo doomam wala doomi jabaram tuddal yonent yàlla Suleymaan mi nga xamee ne ni moom mooy Daawud doomi Daawud moom it daal ne moom it bàyyam da ko wax ne da ngaa amoon ay coro te coro ci ñun fii xam nañ li muy teg lii mu di ko teg ci der ab yonent te kaddu ya yées na lool am na yeneen yu dul yi waaye bii da cee gën a fés ndax la waxalal mu nettali kooga nag ak iñaanante gu doxoon seen diggante ba baayam iñaane ko lim yoroon tax muy wax ko lii ne ko xaale bi fi nekk yépp yàqate nga ko ci sa coro yi nga am te fekk nee na moom mu nettali ne baayam mi ngi doon sëy ak doomam ju jigéen wala doomi jabaram kaddu yi sax boo koy déglu day rëy ci yow raglu rëy ba nga xamee ne nii daanaka doo ko mën a teewlu bu baax lu mel nii ñu di ko wax ci ñi nga xam ne ñooy tànnee fi yàlla yi ñooy magi diine yi te fii ñi ñuy tudde maguy diine ñi koy tudde laa waxuma ñi ko doon ñi koy tudde koo ci xusi lum néew rek ña bokk foofa daal di ñëw nar a tukkal li nga xam ne mooy réew ba noppi lu toll nii ñu neme ko jël teg ko ci kaw derub ab yonant boo xamee ne nii suñ borom tabaraka wa taala lim ko tudd ci alxuraan bàkk ko ca tagg ko ca ak wax yu nga xam ne moom la ko jagleel ndax yonent yi kenn ku ne am na lu la yàlla jagleel ci ñoom yonent yooyu bokk na ci moom Daawud alayhi salaam mii ci yi nga xam ne moom yàlla suñ borom tabaraka wa taala daf koo jagleeloon yoo xamee ne nii yu ràññiku ci moom la donte yenn yi sax ñeneen ñi bokk nañ koog moom waaye suñ borom daa tudd ci alxuraan yii yoo xamee ne nii yu ràññeeku la ci moom mooy ne da koo joxoon koo xamee ne nii ku am xikma la ku mën a jaar yoon ku amul njub ci ni nga xam ne noonu lay àtte ak ni muy doxale noonu wala qad aatayna ibrahima rushdahu min qabl loolu wax na ko ci suñ maam ibrahim waaye it wax na ci suñ maam daawud alayhi salaam naka noonu ci ñoom ñëpp bam ne isbir ala ma yaquluuna wazkur abdana daawuda zal aydi kay borom kattan yooyu ci yim ko jox la innahu awwaab inna saxarna aljibaala maahu yusabbihna wattayr mahshuratan kullun lahu awwaab wa shaddadna
mulkahu wa aataynaahu alxikma wa fasla alxitaab inna saxarna aljibaala maahu yusabbixna bilashiyi wal ishraaq والطير محشورة كل له أواب دان وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة تنبر موم نان ماكو جوخ حكمة موي لو خامني لمي كي رek da koy tek ci nga xamne non la wara demé wa fasl al khitab mu nekkon ko xamne ni ku mëna wax khatib bo xamne ni bu am fasaha la bu mëna wax mëna leral ba yenn borom xam xam ni sax di wax ne mo di askanal ci mom ne moy ki ñëk wax amma baadu donte lolu ay wax amna ci ñu koy askanal diko askanal ñeneen waaye fasalal xitaab googu yi nga xamee ne nii suñu borom joxoon na ko mooy mu am fasaaxa mën a wax loor mën a leeral diine suñu borom ji ci yi ko yàlla ràññale yoon ci la bokk ba noppi nekkoon ko am kattan moom daawud moom yi maanaam am doole lool ba noonu banu israila bi nga xamee ni ñoom moom lañ gënoon a ragal mu tiital leen lool jàqaloon leen daanaka tukkil seen àdduna moom daawud mi alayhi salaam moo ko rey moom mooy jaaluut moom la suñu borom wax ne wa qatala daawudu jaaluut lu mu ca teg wa aataynaahul mulk ba noppi buur la woon teg ci daa nekkoon buur yii yëpp mu boole ko wa aataahu llaahu mulka wal xikma lii suñ borom tabaaraka wa taala jagleel ko moom daawud taxut noonu la nekkee woon koo xamee ne nii dadaa liggéey di lekk ci li nga xam ne moom lay liggéey nekkut ci ñi nga xam ne ñoom ñu ñuy tuddee fii naan ay toog muy dox ak wala ngay nekk ñu di la siyaare di la jox li moom dadaa liggéey di lekk ci aw ñaqam te yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na doomu aadama lekkut lu gën lim liggéeyal boppam ci loxoom amul kenn koo xam ne ni yaa ngi lekk la ngay sa alal jooji lu gën li nga liggéeyee ci sa loxo te nee na daawud moom dadaa lekk ci li muy liggéey loxo toogutoon rek ñoo nga xam ne dañ koy defaral ay mbiram di ko jox wala di ko andil déedéet bal moom la ñuy misaale sax ci yonent bi nga xamee ne ni moom moo nekkoon ab tëgg loolu suñ borom tabaraka wa taala wax na ko feneen moom la wax ne waa alannaa lahu alxadid ab tëgg la woon boo xam ne daa defar mbubbi koŋ yi ak di defar ay yoo xamee ne nii moom ci lay liggéey di lekk ci loxo suñ borom tabaraka wa taala daawud yëmut ci loolu waaye noonu la nekkee woon ab jaamukatu yàlla boo xamee ne nii ci ñu dàq jaamu yàlla ci yonent yi ci la bokk ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallama misaal ne jaamu yàlla maanaam woor gi gënal suñu borom tabaraka wa taala ci woor yi mooy wooruk daawud naka noonu julli guddi yii ñuy def nee na gi ko ci gënalit mooy gag daawud wa tax abdullah ibnu amr ibn al-aas radiyallahu anhu ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di dénk ndax lam tegoon boppam ci jaamu yàlla mënu ko woon bëgg dëkkee koor ak di fanaanee julli guddi daane ko déedéet deel woor comme wooruk daawuda mooy woor gi gën a sopp mooy gi gënal suñu borom tabaraka wa taala naka noonu del naafila comme naafila ak daawud mooy dadaa woor bis dog bis kenn nag moom daa bëggoon a woor jamono ji yëpp mu ne ko déedéet bu mënta ñàkk kay wooral tey dog suba woor tey dog suba nekk noonu woor juróom-benni weer dog juróom-benni weer noonu la daa woore ba noppi guddi gi da ko daa xaaj ñetti xaaj bu demee ba nga xamee ne xaajum ñaareel bi ñaari xaaj yi dem nañ mu daal di jóg taxaw guddi gi ba nga xamee ne nii tuuti moo def si guddi maanaam fajara ngi waaj jot mu doog a bàyyi kon kii nii mu mel nekk buur nekk ab liggéeykat nga xam ne du lekk ñaqu kenn day liggéey di lekk ci aw ñaqam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën ci li nit di dunde mooy aw ñaqam ak noo man di tolloog daraja joo man di am mënoo am jenn daraja ba nga xam ne da ngaa toog ñu jox wala ñu lay jox rek ngay lekk kooku mooy kii yéef ci li nga xam ne moom mooy yéef li muy dunde yonent bi ban loxob kii joxe sax moo gën loxob kii nangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loxo bii féete kaw te mooy joxe saa su ne moo gën loxo bii féete suuf ak daraja juñ ko mën di jox loola tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nekkutoon moom it ku toogoon daa nekkoon koo xam ne ni day dunde aw ñaqam lu ba muy joxe misaal it ci daawuda mii la jox misaal nee na li gën ci li nit di dunde mooy li muy ñaqe te daawud mi aw ñaqam la daa dunde te teewut buur la woon
doomam Suleymaan ji nga xam ne waaju saay-saay ji tuumaale waale na ko moom it buur lan mooy ñett ñi nga xam ne mooy ñoom la suñu borom tabaaraka wa taala mas a jox ñu moom adduna bi yëpp yilif adduna bi yëpp ci nguur kenn ci ñoom mooy doomam Suleymaan ji nga xam ne yii yëpp ci yi ko yàlla jagleel tudd ay aaya yu baree bari ci alxuraan yoo xamee ne nii suñu borom tabaaraka wa taala wax na fa Daawud mi bokk ci yonent yi nga xamee ne nii it yonent yi bari nañ lool yàlla rek moo xam nañ toll ndax ci alxuraan ma nga naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka mu ne ko am na yonent yoo xam ne nii wax nañ la leen nettali nañ la leen waaye am na yonent yoo xam ne nii it nettali wuñ leen kon yi yàlla yonent yi mu tudd ci alxuraan sax ñuy ñaar fukk ak juróom yooyu nga xam ne moom la ñu waxoon ñeent ñooy ñi nga xam ne ñoom la tudd ci ñoom seeni téere nga xam ne da koo cité ba ci suñ maam Ibrahima sax dana joxoon na ko ay téere suhufi Ibrahima wa Muusa waaye ñeenti téere yi gën a siiw fi mu ne nii mooy yi nga xam ne moom lañ tudd ci alxuraan xam ne ay téere la comme alxuraan mooy Zabour ak Tawraat ak Injil ak alxuraan ji Zabour mii ci suñ maam Daawud lañ ko wàcce woon mooy kenn nga xam ne téeram boobu moom la jiitu moom la suñ borom tabaraka wa taala wax ci alquran ne wa aataynaa daawuda zabura doog cee tag na wa rusulan qad qasas yii yëpp ay jagle la yu ko suñ borom tabaraka wa taala wala ay mbiri la yoo xam ne suñ borom tabaraka wa taala jox na ko ba noppi tuddal ko ci alquran yeneen melo yu bokkut ak yi nga xam ne ni wax na ndax ba ne inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ila nuux wan nabiyyiina min baadi ba àgg ci mujjug aaya ca la wax ne wa aataynaa daawuda zabura inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ila nuux wan nabiyyiina min baadi ak yonent yi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw tëje aaya ba wa aataynaa daawuda zabura mooy zabur bii nga xam ne ni moom la tudd fii ci suratul maida wala suratu nisa boo demee ca suratul israil tuddaat na ko fa ne wala qad faddalnaa ba'da nabiyyiina ala ba'd suñ borom tabaraka wa taala nee na ñun ñoo gënal lenn ci yonante yi ci ñeneen ñi ci des ndax yonante yi sax dañoo gënante seen biir ndax ñii yàlla tudd fii ci alxuraan bokkut ak ñi mu tuddut suñ borom nee na ñoo ñi mu jënal ñenn ci ñenn ñi nag daan ne ñoo joxoon daawuda zabuur suñ borom tabaraka wa taala it jox ko muy yonante bi sallallahu alayhi wa muy yonante bi nga xam ne moo dàq ko kàddu ci mboolem yonante yi buñ dee wax ab rafetaay di ci joxe misaal ci yonante yi ku ñuy wax Yuusuf waaye ki gën a ka dàqoon kàddu gën a neexum njàng ci yonante yi mooy Seydina Daawud mi nga xamee ne nii suñ borom dogal na bu masaa di jàng zabuur boobu ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tudde ci li nga xam ne ñoom la misaal mën a misaal ci yéen day mel ni ci yéen ay gitaar kaddu gu neex googi la yoroon ba nga xamee ne ni njanaaw yi yeeg yi nga xam ne ñoom ci sax dootuñu mën a téye seen bopp yooyu yépp suñu borom tabaraka wa taala da leen a tàggatu ñu ñëw ànd ak moom ci noonu yi nga xam ne noonu lay jàngee Zabuur di dégloo ka ànd ak moom ci sikkar ba ci doj yi sax suñu borom nee na inna saxarna al jibaala maahu yusabbihna bil ashiyyi wal ishraaq ca suuratu Saba mu ne wala qad aataynaa daawuda minna fadla ñun ñoo joxoon daawuda ngëneel googu yenn ci mu borom xam-xam yi firi ko mooy nguur gi mu ko joxoon gis nga te buur la woon de boole ko tàggatal ko doj yi buy jàng ñu di ko awu ànd ak moom di sàbbaal suñu borom yaa jibaalu awwibii maahu wat tayr ànd leen ak daawud di sàbbaal suñu borom tabaaraka wa taala boo demee ci suuratu Saad muy suuratu Daawud dane wat tayra mahshura ak njanaaw yi ñoom ñëpp yi suñu borom da leen a pang kullun lahu awwaab ñoom ñëpp ànd ak moom nekk ay awwaab ñuy dellu ci suñu borom di ko bakk ak di ko sabbal goo xam ne gu teewlu la gu ragal yàlla goo xam ne ni gu dellu la ci suñu borom tabaraka wa taala ndax moom Daawud moom it innahu awwaab bi mu waxee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko muñal gaa yi lii ñu lay wax ak weddi gii ñu lay weddi te nga fàttali ko suñ jaam bii nga xam ne moom la mooy Daawud zal aydi kay borom kattan waxoon nañ leen noonu la amee woon kattan
yi yëpp yi sun borom tabaraka wa taala def ko muy yoo xam ne ni yu ràññeeku ci moom la fal ay di lam ca teg mooy innahu awwaab ku nekkoon kuy dellu la ci sun borom tabaraka wa taala koo xamee ne nii ku ragaloon yàlla la nekk ab attekat yi bu maandu boo xamee ne nii ci misaal ci joxe atte yi naka noonu ba ñaar ñooñee nga xamee ni dugg bett nañ ko ci mihraabam ba dugg ci moom te yëgluwuñ tax mu xaw a tiit ci ñoom bañ ñëwee atte wu ci ñoom atte boo xam ne nii xaw naa gaaw ca nam atte rek ni ko alxuraan waxe daa ci gaaw gi nga xam ne gaaw na atte ko te dégluwut ki ci des rek daa tax mu daal di delluwaat jéggulu suñu borom nga sax ci fekk ci téere yi ñuy wax ay israiliyaat nga xamee ne waaju saay-saay jii te la tibbee ci li muy wax donte la wax moom gisul nekkul foofa donte li ñuy tiimaal ay yonant yi ma nga ca ay njaaloog yahudi yi moom amuñu kii moom ñii rey yonant yi di leen dóor ak génnee ka xaar moom lu ne tuumaal nañ ko yenn ci yonant yi Daawud ak Nuux ak Luut ak ñoom ñëpp tuumaal nañ leen njaaloo waaye nii mu ràbbe moom xissaam bii mooy li nga xamee ne ni mooy li wérut ca téere boobu ba mu ñëwee ñaar ñooñu biñ ñëwee daal di dugg si ci moom daal mu xaw a tiit ñu ne ko bul tiit ndax jékki-jékki rek jékki-jékki wadd miir bi cëppeelu ci sa biir fi nga nekk daan ne la ñooñu ñaar ñu xuloo lañ kat dañoo bëgg nga àtte ñu sama mbokk mi daa yor juróom-ñeent fukk nag ak juróom-ñeent man ma yor benn nag donc mooy mottali téeméer moom nag mu bëgg a jël sama benn nag bi daat koy boole ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeentam yi daal di mottali téeméer xam nga lii buñ la ko waxee ci kee day yomb lool nga gëm ko ndax ki am doole moom ni ko alxuraan waxe saa su ne dañuy noggutu ñu néew doole waaw tax ba mu attee daan ne ko moom day kon dim def tooñ na la dane ndax ñu bari ci ñi nga xamee ne ni dañoo am doole dañuy noggutu ñu néew doole waaye moom dégloogut kee loola tax na ginnaaw ba nag buñ demee mu xam ne kat moom kat atte na te dégloogut kee tax mu jàpp ne loolu njuumte la fastaghfara rabbahu wa xarra raaki'an wa ana mu daal di rot sujjóot jéggalu suñu borom tabaraka wa taala ca loole nga xam ne moom mooy la def nii la alxuraan nettalee xissa bi boo demee ci israiliyaat yeneen dañ la ciy wax yoo xam ne ni yu bon yu yéeme la yoo xam ne yahud yi ñoo ko ràbb yoo xamee ni jërul di nettali fii mooy tuumaal ko rek ay njaaloog ak bëgg a nangu ay soxnay jàmbur ak yu demee noonu gàccoor bii nga xamee ne xamul dara ci li muy wax nag te mën naa am sax ñàkk a xam ak li ñuy wax bëgg bës ak bëgg loo xamee ni bëgg nga lu yéene moo tax ngay indi yu mel nii di ko tuumal ay yonent ci réew moo xamee ne nii nee nañ 95% yi ay jullit lañ ba noppi soo fi waxee ñu naan magi diine yi ak kilifa yi diine yi ñii ñooy magi diine yi ñoom lañ nekk fii di ko nappaaje ak di leen xas waaye kii nag lii du lu njëkk ci moom te it yéemuwut ci moom wax jee bon rek waaye wax na fi yàlla lu raw loolu ci la yarum njaboot tamit nag ndax doomam ji nga xam ne moom la gën a fawére fi mu ne nii wax na fi yàlla loo xam ne lu raw loolu ki nga xamee day wax ne yàlla bu fekkee moo fayal sama baay man ma poñe ko xulóog moom xeex ak moom wala yaasu billah doomam ji mu gën a fawére lii lay wax ak yeneen te qissatu iblis ak aadama mu ne iblis moo nekkoon ci yoon yoo xamee ni yu terre à terre la ñun ñu nekk di seetaan boo waxee ñenn ñu naan na ci nit ñi wax wala kilifay diine ana kilifay diine ndax ñi nga xamee ne ñoo ko war a wax noppil adada doy na kenn ku ne yaa ngaak wala weng wala doy ci sa biir kër kan moo koy noppiloo ci ñooñu ñi nga xamee ne ñoo liñ man mooy wax dong joo xamee ne ni ñu mel ni man a nekk ci leeral ñooñu rek ñoo ciy wax waaye ñi nga xamee ne nii buñ man nañ ne adada war koo wax noppil kenn ku ne yor nga loo xam ne lu mel ni moom la wala lu ko raw xanaa du fa nga xamee ne ni fa la nit di taxawee bokk ci ñoom ne sama sëriñ moo bind yàlla wala sama sëriñ moo gën yàlla ndax dane boo ko nattaleeg yàlla xeeb nga ko boo ko nattaleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeeb nga ko xanaa du ñooñu ñoo koy artu wala ñeneen ña nga xam ne ñoom ñooy taxaw ne ñoom ñooy yonent ba del si woon ay yonent seen sëriñ yonent la wala moom yonent bi moo del si waat ñoom ñoo koy artu wala fa nga xamee ne nii ñoom ñoo benn waay moo fay taxaw menn mag mu jëmul fenn xamul dara moom it xamadi lool naan yàlla ëllëg bu li ma bëgg ci moom ci sama taalibe yi bu ko amul dama koy roofum gal mboq ko nangam ak nangam xanaa du ñoo koy artu
kenn ñemewutee taxaw ne ko nangam ci ñooñu ndax kenn ku ne wax nga lu yées li nga xamee ne nii moom la wax donte li mu wax yées na lool buñ noppee buñ wax fii naan diine ji ci Sénégal ak kilifa yi diine yeeg nangam ak nang te kenn du fi taxaw di défendre l'islam bu fekkoon dañoo yem ci loolu sax te bañ fee taxaw di saaga yàlla wala taxaw di ko fi suufeel di suufeel ab yonent ñii nga xam ne ñoom ñoo ko foofa la benn waaye di taxaw ci yoon yooyu di tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booy naan te tariixa bam bokk ka fa gën a tuuti te ña ñuy wooye ab sëriñ ñëmu ta jàkkaarloo moom naa ko booy waxuma la nag sëriñ su mag sa ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mu taxaw naa ko booy naan ñooñu ñoo koy àtt kon lee tax waa ji màmm lu ko neex wax nii ndax Sénégal moom boo fi bokkee fenn fii lu la neex wax dara du ci mujj ñi nga xam ne amuñu benn pexe amuñu benn man-man nga xam ne nii dong lañ man taxaw di wax dong ñooñu dong ñoo ciy nekk wala ñu nekk ca télé wala ci réseaux sociaux yi ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi ci mën a wax di ci wax di ci gën a yées nag nga gis ñoo xam ne ni ñuy taxaw di ko jéem a défendre ci wax jooju wala di ko ci wutal aw lay Sénégal yàllaa leen yërëm rek waaye lu ne mën naa wàcc ci suñ kaw fi mu ne nii ñu ngi nekk fii di ñaxtu ay nawet yu naqare ay président boo xam ne nii bu metti ci ñun di ñu tëj lu dara jarut ak lu man di doon waaye ñun cox ci suñ borom tabaraka wa taala sax daanaka yooyowuñ ab cox sax ndimbalam dong lañu mbooleem loo xam ne lu alagoon xeet yi fi jiitu woon ci ay wax ak jëf yu ñaaw jëme ci suñ borom ñi ngi koy wax fii ci Sénégal te la ca yées mooy ñi ñuy tudde ay kilifa ñoom ñoo koy wax ña ñuy tudde ay kilifa ci boppam ca yoon yooyee ñoom ñooy ña nga xam ne ñoom ñoo koy wax matul naas yi danañ ko wax ana mboolum nit ñi danañ ko wax waaye ñii ñoo jiitu ci wax gi kii bu ay taalibeem ñooy wax loolu xanaa ñoom la ñuy jàpp di leen tuubloo te ku fi wokk ab ñi ñuy tudde ab sëriñ lu néew ñu woola ne la kaay tuubi lu néew soo ko ci wokkee wala nga gaaru waale ko dong sax maanaam doo dem ca moom direct waaye wax ju ko gaaru waale dong buñ la ñemee da day woo ne la kaay tuubi lii ñu di ko wax yàlla akub yonentam fii ci réew mi ku wax tey jii ba nga ne lii de nit dootu waxati lu ko gën a garaaw buñ ñëwee waxaat lu gën a jongati loola buñ noppee nit ñi topp ci seen ginnaaw naan leen sëriñ mooy li ma wax benn waay bu ñuy woowee ustaas ñëw ne da koy défendre ba de buy wax sax kooku sëriñ la koy tudde man mandargam sëriñ moo nekk ci waa ji du ci dara du ci wàllu njàngale ma du ci comportement am du ci waxinam du ci dara loo xam ne nii luy tegtale mandargam sëriñ mu nekk ci moom amul waaye waa ji ci boppam wax na ko nee na baayam lañ koy xoola loolu wala njëkk ko fee wax wala bind nañ ko ci téere yi ña ko bind ca téere yi jiitu ci moom ak ña ko fi wax ginnaaw lool ak ña ko fi njëkk a wax ñëpp ay ñoom ñëpp ay kàccoor lañ wala ay saay-saay bal borom xam-xami lislaam yi ñoom ñëpp dëppoo nañ ne ku ŋaññi wala nga saaga ab yonant wala nga tuumaal ko njaaloo kooku ab yéefar la borom xam-xam lislaam yi dëppoo nañ ci wuute wuñ ci kii ñëw daal di wax lii ci ab yonant te lii wax nañ ne mooy wax ji ni nga xam ne noonu la gën a rafete noonu lañ ko mën a waxe waaye nam koy waxee moom làmmeñ du xalaat jaar fe kàccoor bu mel nii mën a taxaw ci digg Sénégal gi ñu di ko tudde ab sëriñ mbooloo di ko topp ba ñenn ko xam ne comédien la sax ñëw di ko jéem a layal kooka moom la ca waroon ndax kee moom mën nga ne mi ngi tudd turu oustaz daa xamul li muy wax ak par loog li ñuy wax bëgg a dund ak yooyu yëpp mën naa waral ñenn ñi di def lool waaye ki nga xam ne ab comédien la moom xamut moom bañ na ko ba muy wax sax ne yàgg na maa déglu foofu la ma naan ba noppi ñëw di wax ci diine nga xam ne ko moom nekkut ko ñuy radd waaye dañ ko waroon a woo caw ko ne ko lu tax mu di ci wax caw lañ ko waroon a wax ne ko lañ ko waroon a def ne ko lu tax mu di ci wax da ciy wër ta wax aslan ndax ñi ci war a wax mooy ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi te ku cay wax it nga wax ca wax ngir wone ñàkk dëggug waa ji ñàkk a wax dëggug moom ak nar yi nga xam ne naral na ko yonent yi ak li nga xam ne moom moo war ci moom ñu jàppe ko ne gën jaa néewi liñ ko mën a jàppe mooy kàccoor bu xamadi la bu ñàkk bi yar boo xamee ne nii joxut benn warma lislaam te daa mel ne fuñ ko gën a waxe fu mu gën a ñànge rek noonu ñooñu moo leen gën a mboolem li nga xam ne mooy muqaddasaati lislaam yi jullit yëpp bokk ko ñu di ko effacé bis bu set suba ngoon guddeeg bëccëg ku ca wax ba bàyyi jox sa moroom rek keneen ka daal di wax
moo xam yonent yi mag ña jiitu woon wala ci suñ magi lislaam yi wala ci salafu saalih waaw li ma koy wax ñi nga xam ne ñoo war a taxaw ñi ñu war a taxaw ne ñoo war a taxaw ne ko adada ku ciy wax kenn ku ne yaa ngaa gi wula doy waaye ba ci ñi nga xam ne ñooy association l'islam yi nga xam ne ñoo naan ànd taxaw ngir sàmm nangam ak wala nga sànd ndodal mag yeeg ñooñu anañu ñii ñooy magi lislaam yi ñoom yonent yi fekkee da ngeen di ñëw ngir sàmm ndonoy mag yi rek ñii ñoo fi nekk di nappaaje ndonoy mag yi ànd ak kooku xamade gu mat sëkk akuk réewande ba noppi buñ noppee dellu seen kër dara du leen ca fekk lii lépp mi ngi nii di xew ci suñu réew mii ñun ñu nekk rek ne daanaka nit ñi ñu ci bari duñ ko yëgal seen yaram wala buñ ko yëgalee sax léeg-léeg yow mi nga xam ne yow yaay taxaw di ko dénoncer sax yow la ñuy sikkaat teg ci ba noppi nag bëgg suñ borom tabaraka wa taala saa su ne muy bàyyi suñ mbir yi muy baax rek ci waru dong lañ nekk ak i caaxaan li feeg ñi ngi nekk ci lii suñ Sénégal gi nañ jàpp ne lu ne mën na fee xew lu ne yàlla xam na ne lu ne mën na ko fee xew ñenn ñaa ngi def ay comédie ak ay kii naan nañ génn réew wala dem Conakry wala Gambie wala nangam ngir réew mu metti meeg président bi fi nekk ak lim ñuy teg ak loolu lépp li jar génn réew mi mooy lii ñii ñuy tuddee ay kilifa di wax loolu mooy li nga xam ne mooy jar gàddaay bu njëkk ca ba jamonoy nekk jamonoy lislaam kenn ci salafu saalih yi gàddaaye woon na Iraq génn ko ngir luñ fa doon ŋàññal Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu di ko fa wax lu jaaduwul ñooñu ñooy ñi nga xam ne xam nañ li nga xam ne moom moo jaadu ci diine waaye ñun lu ñuy wax léegi ngir gàddaay ngir dund bi daa metti ceeb bi daa seer sukkar si daa seer diwlin ji daa seer ñi ngi jaay suñ pétrole bi ñi ngi jaay suñ yooyu yépp lii nga xam ne ñii ñuy tudde ay kilifa yi diine teñ xamadi lool di wax lii ci yàlla ak yonentam ba noppi amatul naas yi ñeneen ñi nga xam ne ñooy ñëw doog a topp seen ginnaaw di ko wax moo jar gàddaay keneen ku jàpp ne leneen jar na gàddaay wala nga jàpp ne réew mi mën naa defaru ci lu dul defar lii yaa ngi nax sa bopp yàlla nañ suñ borom tabaaraka wa taala wàlloog ndimbalam yàlla nañ suñ borom tabaaraka wa taala jéggal ci li nga xamee ne ni ñu ngi koy dégg ci ñi sufahaawu yi ñu di ko wax yàlla bu ñu suñ borom tabaaraka wa taala jàppee waxi gaa yu bon yii yàlla nañ suñ borom tabaaraka wa taala dimbale ba defuñu ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy julli ñi nga xam ne buñ déggee lu naqari danañ ca def seen kem kattan lañ ca man ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ku dégg ci yéen loo xam ne wala nga gis lu jaaru joon na nga ko def sa kem kattan na nga ko dindi sa loxo boo mënee boo mënul nga dindi sa loxo nga wax boo mënul gën jaamee moo naqari la ci sa xol ñi nga xam ne da ngay dégg kuñ saaga fi mu ne nii saaga ndey wala saaga baay gis nga ni mu lay naqare ñuy saaga nag ñi gën say ndey ak say baay gën ci mbindeef yépp doo ko yëgal sa yaram ana imaan ka yal nañ suñ borom tabaaraka wa taala def ñu bañ a bokk te ñooñee waaye def ñu bokk ci ñi nga xamee ne dañuy yëg ne ñu ngi avancé l'islam mu naqari leen te ñu koy def seen kem kàttan loolu yomb na suñ borom yàlla nañu ko boole defal allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaaha wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba innaka waliyu dhalika walqadiru alayh wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin